Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. ba suuf na dox ci diggante Super Jamono Super Étoile wala Super Jamono au moins ak Yoro Baax Super Jamono Yoro Baax Yoro Baax ak Super Jamono di leen fàttali ñu ngi fii Nouakchott arène Arabis jàppante nañu de Gérat Yoro Baax Cheikh Super Jamono Yoro Baax Cheikh Super Jamono Yoro Baax Yoro Baax sol na koy nax Cheikh Super Jamono bañ de arbitre may ko Cheikh Super Jamono ak Yoro Baax Cheikh Super Jamono moo yor ngemb lu weex la Yoro Baax Cheikh Super Jamono daan na ko de xale ba daan na ko de kii kan la Cheikh Super Jamono kii champion la de gaay bàyyi leen ko xel de Cheikh Super Jamono daan na Yoro Baax de waaw mais li ma la waxoon démb rek damay contact ci quoi damay contact waruma bëre fii ñii ñoo war a bëre mais xam nga damaa ñëw ñoom ñu bàyyi ma bëre kon damay foo rek man lii foo laa ko jàppee billaahi wóor na yàlla bëre wu ma damay foo rek su ma bëree woon ñu daan ma tamit damay foo mais man mbaam àll laa ama mbaam àll meen waaw mais maa ngi bëggee gars yi tamit bi ma ñëwee dañ maa dalal ñoom Aziz Guy gi ñoom Prési Cox Labat sama rakk yi xam nga gars yëpp xam nga maa leen di bëggee bu baax a baax a baax ñoom Ba Morlo xam nga di bëggee waa Maroc waa Rahma sama mafia bi billahi mais lii foo la quoi barke Yàlla non mais na gars yi ñëw rek dama leen di neexalaatal rek man mbaam àll la arbitre ba soufflé na diggante Pape Morlo ak Modou Lo numéro 2 Pape Morlo kabar na Modou Lo moo leen wan gannaaw noonu takk marche bu bule be ngemb lu bulali Pape Morlo moo ngemb Pape Morlo jël na suuf gi de Pape Morlo ak Modou Lo Pape Morlo ak Modou Lo bu atar Pape Morlo am na ngemb de Pape Morlo moo leen woon gannaaw noonu Modou Lo bu atar Pape Morlo jël na luy xew attention Pape Morlo Pape Morlo ak Modou Lo bu atar Pape Morlo bu Nouadhibou Pape Morlo ngoy jekk Modou Lo ngoy jekkal de Pape Morlo mbot na ko de mais jàllu de moo bu doxo de Modou Lo bu atar ak Pape Morlo combat ba du yomb waaw tegal sees wala Pape Morlo génn saako ya Pape Morlo bu Nouadhibou Modou Lo bu atar arbitre bi soufflé waat na seen diggante Modou Lo bu atar ak Pape Morlo bu Nouakchott leen fàttali ñu ngi fii Nouakchott Pape Morlo jël na ko de Pape Morlo luy xew génn na saako ya Pape Morlo génne na ko saako ya Pape Morlo génne na ko saako ya arbitre nee na ñu ñëw ci digg géew gi fi la lépp di xewee jël na 2 avertissement
arbitre bi soufflé waat na diggante Modou Lo bu Atar Modou Lo bu Atar ak Pape Mor Lo ba léegi dara xewagut Pape Mor Lo ak Modou Lo bu Atar ba tey dara xewagut luy xew war na ko planti wala mo de Pape Mor Lo war na ko de Pape Mor Lo daan na ko de wala kadapi wala dara xewagut de Pape Mor Lo war na ko ndam de Pape Mor Lo war na ko ndam de planti wala mo de Pape Mor Lo Modou Lo bu Atar war ndam la de planti wala mo de Pape Mor Lo ak Modou Lo Pape Mor Lo daan na Pape Mor Lo daan na ko Pape Mor Lo daan na Modou Lo bu Atar Pape Mor Lo daan na Modou Lo bu Atar noonu ci kaw stade bi dañ ko doon suivre moom moo ngi di sant sama ñaari waajur wax dëgg yàlla tey nii rek laa mën a bëre quoi parce que xam nga rek génne bëre bi waaw incha allah final bi suba la damay jël final bi sama yaay mu ngi ne toog waaw surtout sama doom ndey Aziz kii sama doom ndey la kii depuis combat bi ba léegi sonnul barkeel dafa sonn si combat bi maa ngi koy ñaanal incha allah final bi suba dama koy jël non damay jël décision bi te final bi dama koy jël incha allah rabbi dama koy jël suba leneen lu bees tax